feebar yu bëree bëri laa la wax enquête yéene kaa ne gis nga covid 19 ji le waaw tax na ba ñu doon defi kon wàllum dépistage ci cancer bi la dematuñu wàllum diagnostic xool sa bopp xaalis ba nga xam ni kon moom lañ leen war a traité France daal di xideen gars yi dama ne la fàtte nañu laa lay wax ni lé cancer ba docteur Abdoul Aziz Kassé canceru la ko waaw nee na ñu bëree bëri ñoo xam ni kon nañoo feebar ci cancer gi lé doon ñëw ci hôpital yi guddi moo leen gën a waaye tey ji lé mënuñu ko déedéet yéene kaa gi ne xoolal ma ci diwaanu Afrique gi lé waaw téeméer boo jël ci xale yi nga xam ne dañoo am feebar ba day fanweeri ñooy rëcc allahu akbar ah waaw laaste gis nga jàngoroy cancer gi li muy ray corona gi rayu ko dëgg la parce que xoolal lu tolloo fukki junni ak benn laa la wax 11000 cas ci 2020 moo am waaw juróom-ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñetti yëpp a dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la 7893 mort allahu akbar la ilaha illallah mbas ma daal di dikk nag mbas moome Pierre Atepa Goudiaby ci critique yéene kaay waaw ma ngay sensibiliser de parce que architecte bi day Pierre Atepa waaw nee na seen wàllu wér-gu-yaram day mi ngi seeni loxo looluy dëgg 24 heures yéene kaay ne xoolal ma démb day fukki doomu aadama ak benn ñoo dee ci corona gi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun te mooy yéene kaay ne waaye buntu kër Idrissa Seck day ma ngay toj parce que policier ak gendarme yi day ñoo fay jote di fa xeex ngir garder Idrissa Seck ku ci nekk naan maa koy garder yéene kaay gi ne ah soow kat daa jékki-jékki rek gendarme yi ñoo fekk si policier yi jékki-jékki policier yi dem léegi gendarme yi daal di des ak soow est-ce que nekkul ne mburu moo arbitré yéene kaay gi ne waaw moom Idrissa Seck soow policier yee ko war a garder wala gendarme yi ñoo ko war a garder xaw ma policier yee ko war a garder xaw ma gendarme yi ñoom ñoo ko war a garder waaye ak luñ fa xeex du tax nit ñi fàtte suñu pétrole bi de déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal